tey nañu waxtaan ci puusan mbir te war ko mën a def tey en français procrastination. loolu nag tayef la donte yaa ngi xam ne dina am jeexital ci mébét yi ngay mébét di ko bëgg taxawal te ndeysaan loolu moo ci doy waar ndax ñi nga xam ne nangu nañ ni luñ tàmm def la xam nañ ni ñoom ci seen bopp ni lii moo leen di tàddal ci sumb yi ñu sumb. amaana yaa ngi gis sa bopp si lii may wax waaye wallaay xamal ni man mii lu ma tàmmoon la rawatina ba may jàng. lii yéeme mooy bu may fàttaliku ay at yi ginnaaw war a am examen bañ a réviser bàyyi ba mu yegsi nga réviser yàlla def ci xéwal nga am note bu baax a baax. li tax ñu koy fàttaliku ci lu yomb mooy bànneex bi ñuy am ci jamono jooju waaye bu ñu nax suñu bopp ndax moo ñuy may poox ndoll ñuy continuer ci li ñu nekk te lu si ëpp saa yoo bàyyee farata yaa ngi si leneen lu dul farata te loolu soo ci paree doo yëg si sa bopp ci ku def warteefam mu lay jural yarange. ki bind téere bii ñuy wax solving the procrastination puzzle di ñu xamal ni te dëgg-dëgg mën na màbbal suñu mébét yu mag a mag a mag ci àdduna lu si mel ni tabax kër jàng ba bëgg wàccee kaamil ak yu ni mel. dañuy xam ne xel wut xam ne du yëfu kumaat waaye ñoo ngi koy def tamit lépp ci di xalaat coono bi ne ci def li nga war a def waaye li dara bàyyi xel mooy yëg-yëg bi ngay am ci def ca warteef. misaal bi mooy léeg-léeg nga war a du liggéey di xaar mel ni coono bi daa nekk fépp sa yaram waaye boo ko defee rek woyof tooyu. ci fànn xam-xam bi ngay jàngat ni nit di doxalee ak xelam ñu koy woowee psychologie dañuy seetlu ni loo tàmm mu neex si yow doo ko gaaw a bàyyi. moo tax boo tàmmee puus li nga war a def suba nekk ci li la neex dina doon laago ci yow te sa xel moom dina la jox ay lay yu wóor ngir ne la puus ko. suba dinaa gën a am jot lu si ëpp doo gën a am jot que bés bi nga ko war a def wala su ma jàkkee lay gën a farlu te loolu moom du li gën. boroom xam-xam yi tënk nañ ni lu waxtu wi gën a néew si li nga war a def njuumte yi fa lay gën a bëree. da ngay jàpp ne moom sa xel moom du jug ci wutal la lay yu wóor ngir nga mun ko puus booy déglu say lay moom doo mës a def li nga war a def. léegi nag lan moo ciy pexe boroom téere bi ma leen tuddal sànq joxe na si tegtal yu am solo. dénkaane bi gën a am solo ci téere bi mooy moom nee na just start it wuteeg nag Mark Naik mi naan just do it ndax just do it mooy defal lépp dem ci ba mu jeex te loolu mën na tax nga fomm liggéey bi su dee dafa bëri waaye just start it mooy yow tàmbalil rek te naa si cof barkeelu ci rek ngir xam ne laal naa ko. li si neex nag mooy ni ngay xalaatee coono bi ci mbir mi saa yoo tàmbalee day mujjee neex ci yow. da ngay fexe léegi loo war a def rek muy projet wala muy liggéey neel naa si def 5 minutes après ma tëj léeg-léeg di nga gis doo bëgg bàyyi bu 5 minutes yi jàllee ndax da ngay gis ni coono bi si sa xel rek la nekk. beneen dénkaane bi mooy lii la gën a soxal ci bis bi nga ko tàmbalee fexeel booy tëdd xam li nga war a def suba soo yeewoo rek tàmbalil ci lii la gën a soxal. bàyyi xel ni nag lépp loo jàng rek njëriñ li mooy nga jëfe ko. ma bëggoon nga tàmbali léegi jéem a jëfe dénkaane yi. bu dee vidéo bi neex na la te bëggaat nga yu ni mel bësal j'aime abonné si chaîne bi soo amee koo xalaat ni vidéo bi dina am solo loolu ci moom njëriñ la ci moom partagé ko léegi te bul xaar suba.